alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa summa salatu wa salaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xaatimi nabiyina wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa maulana muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril aziim amma baadu ayyuhal mushaahiduuna alkiram fi télévision Sunu Label TV nuxayyukum bi taxiyatil islaam taxiyatan mubaarakatan min indillahi tayyiba wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokku jullit yi mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew noo ngi dellusiwaat àndaat ak yéen ci suba si santati borom bi nu ko mayaat yal na yàlla defal nu tawfiix ba nu xëy ànd yendu jàmm ak salaam julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira ndokkeel leen nuyu ñëpp ziyaare ñëpp ñaan jàmm yërmandeeg barke yal na yàlla bokk nu ko defal ñaan réew mi yàlla dolli fi jàmm ak réew yu ko wër ni ngeen ko miine ci jilsatu nabi suba sunu ñu daje waxtaane dara ci sunu diine waaye xam ngeen ne thème semaine bi mooy lan moo waral jikko yi yàqu te mooy xol yi fasadul qulub mutawalladun min sittatil ashiyaa yi surtout yàlla bi nañu juróom benn mbir moo waral xol yi yàqu mbokk yi maa ngi yéen semaine bi ñu nekk ci di ci waxtaane maa ngi woon ci ñeenteel bi ñuy tàqalikoo démb te mooy bokk na ca jikko ya bokk na ca melokaan yi nga xam ni moo yàq seeni jikko te ngeen koy dund ci àdduna yakuluuna risqallahi wala yashkuruuna bi wërsëgu yàlla ngeen di dunde mais keneen ngeen di gërëm waaw wërsëgu yàlla la ñuy dunde mais duñ ko gërëm nag keneen la ñuy gërëm ñun mën nañ gërëm ñëpp mais mënuñoo delloo yàlla njukkal ngërëm yàlla nag bu ñu ko waxee du alhamdulilah moodu gis nga foofu la ñu bëri juume gërëmal yàlla mooy def ay santaaneem bàyyi ay tereem loolu la amee moo du yow kat ñii ñu séqal taraanga ci dëkk bi sax laa wax da nga leen di respecté waaw gars yi fu ñu la yónni da ngay daw am na ñoo xam ne laa wax ñi ngi ci dëkk bii diw daa am xaalis ñu ànd ak moom tax bu summee ay daalam dañuy for te su leen woowee téléphone déggoon naa fi kii nettali na xaw ma kan moo mas a woote téléphone doomam ne ko xaw ma sama papa day nelaw dégg naa mu bi mu yeewu lu mu ko wax déggoon na naam yow dane doom ji yow moom xaaral mu wut fital rey la benn yoon c'est que yow diw day woote nga naan ko damay nelaw waaw c'est normal parce que nag ku la yoreel dara da nga koy ndangul dawit topp ci ginnaawam di daw waaw mbay mbokk yi bu dee dañoo gëm ni yàlla daf ñoo yoreel wërsëg dañoo war a daw ci ginnaawam loolu mooy cant gi cant gi mooy def ay santaaneem bàyyi ay tereem loolooy sant yàlla mais sant yàlla du alhamdulilah rabbil alamin waaye bàyyi ma waay lekk ba sa biir fees tëdd sa kaw la jaaxaan alhamdulilah di raay sa biir te julli woogee
loo sant jullil gee moo bàyyi sa tappale yi ngay def julli gee mooy sant yàlla jullil gee nga teg ci ay naafila safa 8 heures loolu mooy cant gi mais pas tëdd di ray sa biir naan sa kokaana alhamdulilah rabbil alamin sa waay santoo dara cant yàlla mooy jëf lim la sant bàyyi ay tereem nitu yàlla benañu yéen ñëpp da ngeen di lekk wërsëgu yàlla mais santoo leen ko wa yakuluuna risqa allahi wala yashkuruna bi wala ñu di daane la démb ci loolu lañ nekkoon juróomeel bi nag mu ne bokk na ci li yàq seen xol mooy laa yarduuna bi xismatillahi mooy beneen bi nag mooy yéen ni yàllay doxalee du leen neex ñi ci ëpp ci yéen ni yàlla doxalee neexu leen te loolu day yàq xol allahu akbar mbokk yi bokk na ci nit pour xolam defaru bokk na ci li defar xolu nit mu nangu ni yàlla doxale diw la yàlla fal non du man maa ko fal yàllaa ko fal damay d'accord am na ko wooteelu ma ko bi ñuy tànn ay député dama koo tëb wooteelu ma ko keneen laa wooteel ni mën naa moom la yàlla def koy nangu am na koo xam maanaam bi ñuy tànn fal président de la république man wooteelu ma ko mais Moodu bu ko yàlla tegee am na koo xam mën na man naruma woon mu nekk imaamu koñ bi mais Moodu bu ko yàlla defee ba pare nag damay nangu affaire xam nga la du léeg-léeg li nga bëgg mooy am da nga naan ni yàlla doxalee mooy am léegi nag bokk na ci li defar sa xol ni yàlla doxalee mu neex la rabbi qadayta fa raditu bil xada taxkumu ma tasha wa xukmuka mada Sëñ Babacar Si loolu la ko waxoon doxal nga ni nga doxalee neex na ma ndax li nga doxalee wéy te sa atte wéy na bu yàgg te lu la neex nag mooy dem kii ab jaam day d'accord lool day yëg ni lu neex yàlla mooy dem du yow li la neex mooy dem am na koo xam ni xol bi du mas a neex parce que nu yàllay doxalee dara neex ko ci mbokk yi xanaa moo loolu dafay gàllankoor nit day tax nga am problème mu xol da tax ngay soxor day tax ngay bon déedéet xoolal nu yàlla doxalee baax na dafa may diw xaalis amul benn problème baax na bëgg naa kontaan naa may na diw oto baax na kontaan naa bëgg naa parce que moom doxal xoola du diw moo doxal lii yàlla moo doxal lii mu ne nit day d'accord loolu pour nangu pour mën a dem allahumma ijal ma ashaaw muwaafiqan lima tashaaw kay laa yashiru ma afaaw muxaalifan lima tashaaw ñaan la wu am doole jar na di xëy di ñaan de yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga def samay bëgg-bëgg samay namm-namm dajeeg say dogal ndax damay bañ samay namm-namm juyoog say dogal su juyoweeg say dogalit yàlla nga def sama xol nangu li ngay dogal balaa mu koy andil difficulté mbokk yi jar nay ñaan mbokk yi ku yebu del ñaan yàlla li muy dogal yàlla na lay neex lu ko may doo am xol bu neex parce que li muy dogal mooy am nit yàlla be nañu bokk na ci leen yàq seen xol wala yarduuna bi xismatillahi ni yàlla organisé daf leen di déranger mbokk yi maa ngi doon bëgg kenn ku ne nga fexe ba càmbar sa xol ne ko heure boo xëyee ñaanal yàlla mu dimbali ci li la ci sa xol ba nu mu doxale mu neex la
dana tax lépp lu la doon métti mujj laa neex. mbokk yi nit war na góorgóorlu ba bu kenn xam ne nangam da koo métti donte nit du ñàkk lu ko métti waaye dama ne warul nekk ci doxalinu yàlla wi ni yàlla doxalee na la neex su dee bëgg ngaa noppalu. bari na koo gis ci àdduna mu am jafeñ-jafeñ dara yóbbuwewu ko lu dul doxalinu yàlla wee ko neexul. nit yàlla bi nañu bokk na ci li yàq seen xol laa yarduuna bi qismatillahi ni yàlla doxalee du ngeen ci gërëm. mbokk yi as gor daal day fexe ba d'accord ni yàlla doxalee pour xolam féex mu mën a dund tranquille. léeg-léeg nga gis koo xam ni li yàlla doxal ci nit ñi neexu ko mu te ne yàlla sax de laaj na ko ne na ko lu tax ngay soxore ñoom diw te moonte ne man maa joxe moonte ne de ni ngeen di soxor ñëpp man maa leen jox ku ci ne li mu yor maa ko jox. kon nit day góorgóorlu ba mu yéene ñëpp jàmm yéene ñëpp taraanga loolu dana tax stabilité am ci réew mi ñu wàññi waxante safaan gi wàññi waxante lu ñaaw li wàññi yéenante lu ñaaw li. mbokk yi am na juróom benneel te mooy lii tax sunu xol yàqu nitu yàlla beneen bokk na ca yadfanuuna amwaatuhum waaye wala yaxtabiruuna moo du nag juróom benneel bi lu doy waar la te mooy yéen ñëpp yéen a ngi janoog nit ñi ñuy dee rek yéen a ngi janoog nit ñi ñuy dee rek mais kenn ci yéen yéemul noonu ne moo du dee gu bëri gii delloo woon ci yàlla de ah yéen xam ngeen est-ce que dee ni mu mel nii meloon na ko bu njëkk te moo de mag ñooñu gënoon dellu ci yàlla te buñ daan gis dee benn yoon daan nañu toog ay at doog a déggaat ku dee ñun ñaata jour ngay toog maanaam li ma nee naa da ngay dem ba sa statut yi da ngay mujjee ragal xool statut yi parce que yow munoo xool statut gisoo ñu dugalal la kenn na la dee na waa sa waay nitu yàlla beneen ne yéen nan ngeen di gisee dee gi bari nii te yéen yéemu leen mu ne ngeen na seen xol du yàqu. mbokk yi dee dafa waroon a bokk ci liy defar xol yonent bi waxoon na ko saxaaba yi ne leen inna al quluba tasda'u kama tasda'u al hadid xol day yàqu d'accord comme ni weñ di yàqoo xomaat. qiila ya rasulallahi wa ma jala'uha saxaaba yi ne ko waa rasulullahi d'accord xol bu xamaatee xam nañ ni luñ koy defaree mais maam weñ bu xamaatee xam nañ nuñ koy defaree mais xol bu xamaat yonent bi ne leen bokk na ci li defaraat xol bu yàqoo qiraatul qur'ani wa dhikrul mawt dee gi am ci pénc bi dafa war a defal xol yi mais moodu nit ñiy dee ñuy gën a yàqu nit ñiy dee ñuy gën a kaa nit ñiy dee ñuy gën a bon nit ñiy dee ñiy njaaloo di gën a njaaloo nit ñiy dee ñiy sàcc di gën a sàcc alalu nit ñi nit ñiy dee maanaam nit ñi gën a soxorante te mbokk yi nit ñaa ngi dee dee gaa ngi nii nitu yàlla benañu fekk yéen nit ñaa ngi dee te yéemu leen na ngi yëg ne seen xol daa yàqu kon mbokk yi dafa waroon a bokk ci li ñuy delloo ginnaaw mooy dee gii di dugg ci sunu biir famille yi dee gii di dugg ci sunu biir mbokk yi dee gii di dugg ci sunu biir société yi dee gii nekk ci sunu biir xame gi mbokk yi kenn ku ne boo yeewoo maanaam am kuñ la tàgge kenn ku ne nga dégg mbir mi ñu naan temps yi dafa tàng dee gi dafa tàng yow dee gi dafa tàng te taw def la dara yaa dee gi dafa tàng mais def la dara yow dee gi li muy tàng-tàng dara la deful terewul ca caay-caay gi nga nekkoon soo jugee dëj ba léegi ca caay-caay yow mi nga delluwaat sa waay nañu maytu
nañu changé naam nañu arrêté te jéem a xool nu ñuy fexee ba orienté sunu bopp ci mbaax parce que foofu la ñu yonent Yàlla Muhammad di xaar nabi de dem na jël na boulevard mbaax toog na ca àngal ba ma ngi ñuy xaar mbokk yi yal nañ jël boulevard mbaax fekke ko àngal ba buñ ko fekkee àngal ba ci la ñuy demee aljana mais bi lay ku jël beneen boulevard mën ngaa bañ a gis yonent la Muhammad kon boulevard mbaax rek moo jar a jaayante pour song ko moo tax maa ngi wax ne lu la waaye di jaay bàyyee ko te jéem a jël mbaax féetewoo ko loolu rek am solo parce que ku dee doo soxlaati yëpp ñuy jaayante mbokk yi ay téléphone bu rafet ak oto bu nice ak kër gu rafet ak ñaata kër laa am ak yooyu ñuy jaayante fii la yem rek mais ku dee soxlaatoo dara lu dul fexee gisante ak yonent Muhammad yonent Muhammad nag nee naa la jël na boulevard mbaax ma nga ca àngal ba toog du ñu xaar yal nañ jël boulevard mbaax mbokk yi ma teg baaraam foofu ñaan sama boroom yàlla defal ñu dégg ak topp ci barke sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yal na la mel nu fekkewaat maak yéen suba àndaat ci seen émission Jilsatu Nabi gërëmaan ñëpp santaat ñëpp waxtaanu semaine baa ngi noonu mbokk yi di lan mooy la nga xam ni moom moo tabarakallaa moom lañ doon waxtaane semaine bi yëpp te mooy li yàq sunuy jikko maa ngi ñaan kenn ku ci nekk juróom benn yooyu daal loo ci mën ci jaayante ba mu buux jaayante ko ba mu puus nga installé sa bopp ci mbaax ndax innal abrara la fi naim yal na la boole ñu ci ñu baax man ak yéen incha allahu rabbi bu ñu dellu siwaatee àndaat ci waxtaan wi nga xamante ni moom la ñuy songaat mën a yéen ci Jilsatu Nabi jëlee ak sayyiduna Muhammad bi gërëmaan ñëpp santaan ñëpp ñaanal sunu directeur Hadj Makhtar Sylla yàlla dolli taxawaay gërëm bu baax personnel bi yëpp jël ko teg ko ci loxol soxna Ayda mu yóbbaale ñëpp giiw ñaan réew mi yàlla dolli fi jàmm dolli ko ci réew yu ko wër yëpp ñaan borom xam-xam yal na la mel nuy wëralante te bañ di werante sunu mag alxaji Idrissa Diop nuyu ko ziyaar ko mu yóbbaaleel moom mboolem borom xam-xam yi giiw isa aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan waari xeetul mu'min mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu